Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk ñu top ñu bayyi xel ala kulli halin ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaara ñu ngi leen di ndokkeel leen jaajëfal ci top ni ñu top di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mu boole jëfal ñu aduna ak al-akhirah ala kulli halin. Seen jotaayu asrar ki leen ko defal seen mbokk Serigne Mamour Sylla Firdaws Asrar tay ñëw ak yeen ci jotaay bu am solo lool muy jotaay boo xam ne dañu ci laaye biire lu jëm ci wàllu ubbeeku ak luy jàppandal ay mbir la xam ne képp ko ma am ak tëju ci sa wàllu buntu wërsëg say mbir xaw a dëgër lool soro boo ko defee yàlla dana defal ndimbal ak ubbeeku màgg ak taysirul umur inshallah ma mbir yi jàppandi lool ci kàttanu yàlla moom lañ tënkaloon ci arab muy man arada an yajida fathan kabiran wa nashran aziizan min ashnafil mal wa taysirul umur falyaktub shart shar'i ba'da kulli aya wa kafa billahi waliyan وكفى بالله نشيرا وكفى بالله وليا وكفى بالله نشيرا سورة سارة آية بنا rek nga dugal aaya bi de وكفى بالله وليا وكفى بالله نشيرا ba saaru sari ak nañu won nañ ko bindé nga boole ko ak xawaatim dañu indil xawaatim bi itam boko boole ak xaatim nga dugal ci biir xaatim bi isma maanaam dugal ci turam wala turu ki nga xamni mom nga koy defaral ci baytu xaalu xawaatim murabba bi soo ko defee lii mooy li nga xam ne moom lay sangoo dañu leeral itam ñu koy sangoo ak bu koy sangoo itam lan lay werdo inshallah taala waaye ngeen bàyyi ko xel bu baax kon mi ngi ne bay bind sortu saxee bi nii ngay bindee sortu saxee mi ngi ne alam nashrah laka sadrak dugal wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nashira wa wada'na anka wizrak nga dugal wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nashira nga woyee ko noonu ila axiri suura comme ni nga ko gisee ba fi nga xam ne moo ci mujj muy wa ila rabbika farxab googu nga defar wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nashira nii daal nga koy topp ba mu àgg bu àggee nag nga boole ak xawaatim bi moo nekk nii mooy xawaatim murabba bi nga xam ne wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nashira moom lañ ko tëggee mu tollook xawaatim bi soo ko defee nga xool ko bu baax a baax ci xaatim bi adat bi ci dem ci biir 736 la 736 nag boo ko darboo ci 8 moo lay boo ko 92 boo ko darboo ci 8 moo lay jox 736 maanaam juróom-ñetti Muhammad muy Muhammad ma tollu 90 boo ko darboo ci 8 fois moo lay jox 736 kon ci 736 moo jàpp juróom-ñetti Muhammad tolloo ak saaru alam nasrah juróom-ñetti aaya bi saaru alam nasrah juróom-ñetti aaya la loolu tax mu am solo moo tax itam sirru bi ci juróom-ñetti fan lañ koy liggéey yëpp dañu ko leeral kon xawaatim bi moo nekk nii ci baytu xaal bu widdi boobu fi ngay def tur bi inshallah taala wala tur ki nga koy liggéeyal boo ko defee nag gannaaw loolu mu sangoo ko ci diiru juróom-ñetti fan yu toftaloo juróom-ñetti fan wa taqdir bi samanet ayyamin mutawaliyatin summa taskur mooy sa nag kulla yawmin ci diiru juróom-ñetti fan yi waaw yaa kaafi 736 la koy sikar muy adadu wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nashira waaw moo dem tam ci biir xawaatim bi chaque jour ci ba juróom-ñetti fan yi mat danga koy sikar 736 ba pare nga sikar wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nashira moom tam nga sikar ko ci 111 muy adadu kaafi lii ngay saxal di ko sikar ci diiru juróom-ñetti fan yu toftalo inshallah lii daal képp ko jëmale ko yàlla dañ def barke ñu ngi ñaan nag képp koo xam ne vidéo bi neex na la yaa ngi ci jëriñ ci xam-xam nga aimé ko te itam nga like ko su ko defee mboolem niñ ko dugalati ci xam-xam ngir laay biir leen ko rek ngeen mën koo jot inshallah ko abonné wul tey gan ci jotaay bi daal ngi sàkk mu abonné dama xam ne fii moom laay biirante ak yéen ci xam-xam asrar bu sell rek mooy suñu yéene ji nag ngir mu mat mooy ku ne mën a def lu ko yombal mooy abonné su ko defee luñ dugal rek mu mën a ñëw ci moom automatiquement ala kulli haal nag bu leen fàtte mukk di ñu defal ñaan loolu rek dañuy sàkku ci yéen laaju leen lenn lu ak ñaan inshallah taala jërë ngeen def assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh